waa ni ngeen def ndijaay yéen nañ si jaam. waaw ñu ngi ci jàmm kay. naka koor gi saxul. kon tey sama sàpp dëgg yàlla. dama amoon lu ma leen bëgg a wax yéen ñaar. kam maay aaw ci kër gi. waaw. mbaa jàmm rek. jàmm salaam. ay te kon tafadal. waaw kam maay aaw ci kër gi dama amoon lu may tëral waaw. muy régime. muy lan muy baax ci seen yaram régime. kii daaw ne lay xal de. yow kay xanaa mën ngay laalaale. xanaa yow naa yebal si man. déedéet du loo sàdde. maa bëgg ñu def régime. léegi lu waral loolu. ndax koor lii bi dafa métti fere koor dafa métti te sama ndijaay mi xam nga lu mënoon mënatu ko. yaa mën a fen. ndijaay dépasse 2500. nga may jox di. waaw léegi dépasse 2500 daa loolu bari na di. yow maa ngi jox dépasse ñaar téeméer koor gi ma yokk def ko 2500 léegi loo bëgg. 2500 la mën. soo ko jëndee mburu jënd ci boobu mu jeex yow da ngaa amul sutura dara sama nijaay sa dur mu gën dem waayaani indi xaalis bu dul jeex. man de kon de yàlla koy jox. en tout cas daal moom. kon de daa jéng daa jéng ko. loolu moom yaa fi eeg. waaw déglu leen ma teg saa tii nag. waaw bàyyi ko mu teg ay waaw saatam. kay léegi nag. damaa bëggoon. waaw su ma ayee. waaw ma def mburu ak beurre. waaw. wala mburu ak chocolat. waaw. xam nga lu baax la. dëgg la. un peu de café rek. waay nee na làq tubaab bay ëmp nee na ëmp de café rek. léegi rek moom français la wala. un peu de café. waaw baax na. ni nga ko waxee noonu la. saa xoolal sucre bi du bari. nga xaw a yem nii. sucre bi du bari. bu dee dama togg nii ay sondeeg yooyu noonu. oui. ma def si toog xorom. ok. mu bañ a sax. oui. waaw ñu daal di ndogu lu neex. waaw. c'est ça. c'est ça. loolu donc monsieur règlement. waaw d'accord avec plaisir. ñaareel. yaay awa buru këram loo def rek ñu topp sa ginnaaw. yow man ñaareel rek laay toog. waaw foo jublu rek ñu jublu ci kàttanu yàlla mbaaxam de. dinañ ko defee ni ko bëggee rek àddam solo. dinañ ko defee ni nga ko waxee. waaw. ànd seeg yow ni nga ko defee. waaw. maa la wax lii. man loolu laa bëgg. amul xam naa lu ma wax nga ànd ceeg man. waaw jàppal fii. waaw mën ngaa dem mën ngaa dem préparer sa toog gi. waaw xam nga heure bii mu ngi dem. koor tey gi daa métti. waaw xam nga dem. waaw mën ngaa dem jàll si biir rek waaw. Ndiaye kii. njuuma noo sant mu ni wele. kii moom daal daa bëgg loo ko tax mu def ko si poosam bi. moom benn dama xam moom du benn. joxe lekk du joxe ñam siis na soxor na. moom bu mënoon sax mu neex. waa waaye benn moom mënul togg. bu mënoon doo ko takkal ñaare. du togg lu baax. billaay. ay moom lu mu togg day cëng. ndax gàttaay gi mu gàtt nii. billaay. léegi nag nga laa bëgg. cin bi. bu toggee xorom bu defee xorom loolu tëbb la ko xam ne see tab. waaw. bu suukaree café ñu jël loxoom suukar ni ci pëy. wala xorom. na sax na mel ni lem. wala mu wex xaat. waaw loolu kase la. maa la ko wax man moom nijaay wóolu ma si te xam ne man moom loo ma wax dama koy def. bàyyi ak sa loxo. maa la ko wax. wóolu naa la ko xorom kaani sax bu jëriñ naa ko kaani. wóolu naa la mais temps yi daa am nekk sama xel mi nag de. mooy lan. waaw am na nekk sama xel mi fan yii daal comme temps yi daal sama gént gi ma gént. gént gu neex na ma lool. gént lu mu doon damaa génn daal taxam ñetteel. delloo ko fa nga ko yow mi man ne nga delloo keppal fa nga ko jëlee delloo ko fa. dama xaa gént noonu. man soo ko géntee xoolal nga bu la ko di man ne xoolal soo ko moo ko déggaatee kër gi fii nga xam ne man ak yow yaa ngi may dégg falaayam ak yow mu naan ñetteel géntoo ko da nga koy réege ay waay ay boo ko defee li nga xam ne nag wéy nga ko fa kooku de xoolal dina moom mooy daw xam naa yow sax ñi ma woo ma kooku di ma ñeme jéem a takk ñaareel jéem a takk ñetteel man yaa ngi may tiirloo sax mën naa ñetteel waaye man fii de xoolal ñaar kese ngay am ñetteel bokkul. xam naa yàlla sa borom yi bi nu góor moom ay nag mu takk ñeenti jabar 4 femmes 4 gannaaw dama lay foog rek naa dama xay gént ma ko di géntu ma ko lu ma waaj la faala mi ci kër gi lay doon loolu mi bëgg ngeen bàyyi ci xel